anfusakum wa ahlikum naaran waaw fi ñuy yëgee ne njaboot nga pire mooy ñi nga njabooti ci wàllu àddina sax doon nangu ñuy faagaagal seeni àq te loo mën ci taxawu leen ba seeni liggéey di ñoŋ da nga koy def loolu mooy tax ñu xam ne yow ku dégg yàlla nga mais ku dégg alquran nga mais njaboot du sa njabootu ndigg ah bu la neexee nga gën ko yaatal ba yegg ci président de la république mu njaboote ñëpp yéene ñëpp li mu yéene boppam ak njabootu deretam nga xam ne lépp lu mu def rek li muy njëkk a xalaat mooy sama njaboot gii di dund nan laa mën a def ba satisfaire leen mbaa ba buddee leen ci jafe-jafe yi nu nekk waaw moo tax fan yële ci ginnaaw bi ma déggee yëngu-yëngu yi amoon ci réew mi ba yàqu gi bare lool yàq lu bare bis yu bare ñu taal ngay déglu ci waxtaan yi da ngay tiit sax nit ne yéen lii ngeen di taal ñu ne xale yi lii ngeen di yàq waruwaay yii ngeen di yàq te état bi moom ko yéen defu leen ko président defu leen ko njabootam seen bopp ngeen koy def parce que yéen a ciy dugg président du ci dugg njabootam du ci dugg ma ne loolu musiba la di loolu kenn du ko wax waaw moo tax bés bu yàlla sàkk nit wax ci pénc lu jar ñu tëj pénc ma ñëpp dem yow man xëy am toog xaaraate wax jooju rekk jaroon na tëj ñëpp dem toog xaaraate moyen yii ngeen di yàq président du ci dugg doomam du ci dugg yéen a ciy dugg foofu ñoom it ñu dem ba dégg ko ci nit ñi ne sa bon ñoom it boo waxee ñu ne li ngeen di yàq président du ci dugg doomam du ci dugg yéen a ciy dugg président am na doom yu ëpp njabootu Sénégal le père de la nation mooy lan président de la république tant que demul ba yegg ci di yëg doomu Mor Xujja ma ca Fongolimb ba dara dal ko mu metti ci moom mu di ko yëg ni mu ko yëgee ci bu ko doomu deretam yëgee woon nekkul le père de la nation maanaam pour nga yilif njaboot ñu tuddee la njaboot da ngay dem ba ñi nga njaboote sa yërmande ak sa mbëggeel ci ñoom dootoo ko xàmmeeg ñi nga jur ci sa deret loolu du ñëpp ko mën de moo tax du ñëpp a war a jiite ñëpp du ñëpp a war a njaboote ñëpp mais ki ñuy tuddee kilifa dëgg mu mën a njaboote ñëpp bu njabootee lu mu jur ak lu mu jurul dootu leen xàmme ci teraanga ak ci metit tant que ñiy jiite yeggaguñu bu ñu gisee benn sénégalais bu am jafe-jafe mu mel ni seen doomu deret moo ko am mataguñu ko loolu mooy njaboot du li nga jur kese waaye njabootam ñooy dugg ci oto yooyu doomu deretam ñooy dugg ci oto yooyu te doomam yooyu yowmal xiyaam fi ñuy taxawal doomu deret di ko régler fa la ñuy taxawal peuple bi di ko régler ndax mooy seen baay loolu mooy dëgg moo tax man li may ñaan mooy président bu ko kenn gëmloo ne ko sa njaboot mooy ñi nga jur ñooñu duñu njabootam dëgg njabootam dëgg mooy sénégalais yi ñuy faat seen bakkan sénégalais yi ñuy yàq seeni alal nan natt bu doon alalu doomam la ñu taal nu muy def moom bu doon alalu doomam la ñu taal ban réaction lay def bu doon bakkanu doomam la ñu faat yàlla tere ban réaction lay def ak lan lay yëg loolu boo ko mënul yëg ci beneen sénégalais rek des na nekkul foofu moo tax niveau yi fokk nu yéegal ko njaboot dafa yaatu te yërmande dafa am solo te àddina bi dafa yegg foo xam ne ku la wax ne mën naa ko régler wax na lu dul dëgg kenn mënu ko gis ngeen tey li France yeewoo xool leen France la fa xew depuis mardi ba léegi man dama ragal bu xewoon fii àddina tukki benn xale bu am 17 ans la fa takk der yi rey dóor ko bal mu daanu xale bu am 17 ans ba tey ci fajar ña ngay taal dëkk yi xam nga fii ay garage ay arrêt train la ñu taaloon ay arrêt car ñu def ko débat national ñoom train ba lañ taal far te ji jàkkaarloo takk der yi ay cocktail molotov la ñu yor yi ñuy wax fii ay force occulte moom lañ téye taal ko mbedd France yëpp biig ci guddee ci mujj biig tey jii loolu la ñu yeewoo ndax lan benn xale bu am 17 ans bu benn takk der rey ñu génn ca mbedd ya di taal ak yàq ka def lu nekk sagam ñoo ci mënta mucc kan moo ci mën a mucc ci àddina mais li am solo du loolu mooy bakkan bi moo fay débat te li ci gën a am solo mooy policier bi ñu wax ne moo ko rey jàpp nañ ko mi ngi garde à vue 48 heures def na ko fa te prolongé nañ garde à vue bi encore
benn bakkan la rey fii 30 la ñu wax moo fi dee 30 kenn xamul ku leen rey ba fii may waxee ak yow te police bi ñu wax ne moo rey bi ñu wax ne parce que dañ ko gis mu visé après ñu gis xale bi dee na comme ni muy xewee fii rek kooku jàpp nañ ko ba yóbbu ko police mi ngi garde à vue fii may waxee ak yow depuis mardi léegi même pas 24 heures ñu jàpp fii ñu naan la ay trentaine de bakkan dee na ñu ne ko dee yaa perte ñu bëgg a yem ak tubaab yi du ñu mës a yem ñun suñu ngëm yàlla daa soriwul mais bakkanu doomu aadama yi ku koy fowe yaakaar ne da ngay dem ci yàlla teg ko ci ku dee yaa ñàkk loolu ay caaxaan nañu régler trentaine de bakkani jàmbur yi ñuy faat kenn amul droit faat bakkani jàmbur yi ci yu ñàkk fayda yi ñuy def wax naa fi barki démb ne France pendant 6 mois gilet de jaune di mars di taal di yàq benn bakkan deew président bi da doon ñaan ñi yore sécurité bi bu leen ma rayal bakkan te gis nga ki ci rey bakkan dañ ko sanctionné ci saa si lañ ko téye fii ngay gis ay civil waxuma police de ay civil yu yore ay fetal di dox ci ay mbedd di tiire ci kaw ay nit ngay gis ak si vidéo jaxra ñu nëpp ko télé Sénégal yi waa France di ko wane waa TV5 Monde ak waa France 24 di jël vidéo yi nu ragal a teg fii ci réew mi ñoom di ko teg di ko décortiquer sëñ bi loolu nu mu tudd Sénégalais yi mujj di tëb miir di dem France di fa seetaan yi liy xew Sénégal te kenn ñemewu ko commenter fii ci réew loolu lan lay tekki kenn xamul gis nga niveau bii ñu nekk nañ ko passé bakkanu doomu aadama du ay caaxaan lu bare boo ko dee wax nag dañu naan la mais yàq gi moo baaxul yàq kan moo ne yàq baax na yàq fan la baaxee mais ñi yàq ñi ngi leen di sanctionné am na ñuy taal ñu leen di jàpp am ñuy rey ñu bàyyi leen ñu dem yow ngay wax ci ñiy taal loo ciy wax man ñii taal ñu leen di jàpp lu ma ciy wax parce que ñi ngi sanctionné ñi ci ëpp ñii ci seeni kër ñii ci vidéo la ñuy xëcc ba jàpp leen dugal ci kaso bi téye kun ci jàppul rek dañoo jotagul ci yow mais ñi rey kenn topp leen yow booy wax ci looy wax loolu mooy kumba am ndey kumba amul ndey problème bi nekkul ci ki yàq ak ki rey mooy lu tax ñuy sanctionné ñiy yàq di fi bàyyi ñiy rey nañu sanctionné ñaar yépp te montant France bii may wax ni arrestation yi am na ci ñu doon mars bon jàpp nañ fa ay centaine de personnes yoo xam ne dañu nekkoon ci mars ba waaye nan jàppee ci ñi mars noonu la ñu jàppee ci ñi nu yaakaar ne ñoo rey loolu mooy maandu te gis nga nguur ab yéefar yor ko jullit yor ko ñoo yam nee na sunu boroom dafa maandu gu toll ni yéefar bu yoree nguur te maandu ca di ko doxal na mu waree sunu borom da koy defal réussite nee na jullit bu waxee ne jullit la bu yoree nguur te maanduwul nee na lu mu yëkkati mu échec moo tax bés bu yàlla sàkk ñu mayaat ñu ay milliards te du ñu jeexal loolu foog ñu jubbanti ko loolu bu ñu ko jubbantiwul du baax nee na waalamu anna daara dunya waalamu anna dunya daaru kulli shaqiyin wa tarid nee na xam leen na àddina bi du kër wala bu dee kër la itam këru ku naru la texe